salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax ziar leen ñu war a dellu si waat tey ci tomb bu am solo ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen ay sarax bu ko defee kon dellu si waat rek tàmbalee ci incha allahu taala nogay tàmbalee ci nogay ngom bu ko defee laata loolu xaatim bi mujjoon a dugg xaatim bi ñenn ñi wax xam ne dafa am ñu ko laajoon maanaam ku ko laajoon ñu di ko jàngal waroon ko yónnee moom nag fi mu nekk dafa sori sëriñ la bu nekk ci àll bi far ñu dugalaale ko rek ci YouTube bi ndax am na ñeneen ñu ko laajoon dëgg la nag dina am ñu bari ñoo xam ne duñ ko comprendre ndax xëy na mën naa am seen ñàkk yeewu ci asraar moo des waaye loolu moo tudd murabbaa wilaaya loolu lu moo tax xam la ba noppi it ki ko laajoon xëy na daf ci amoon ay notion ba pare waaye lu mën a xew du ñàkk beneen yoon dinañ ci ñëwaat incha allah waaye ni muy duggee daal noonu la mu des nag li koy doxal ak ya ca aju noonu bu ko defee nag kon tey dañuy njëkk a ñëw rek ci nogay ngom nogay mii nag tabian bi mu am dafa nekk suuf mooy 3 bi étoile bi nag nekk ontaaridu di ay bisu àllarba bu ko defee nag ontaaridu boobu nag soo ko waxee moom mooy nekk mercure mu xamee ko noonu waaye nag moom nay saraxe sànqal nay bari ci saraxam lool araw nay bari ci saraxam ñambi it baax na ci saraxam gajaanga baax na ci saraxam gerte surtout bu nekkee ci xat-xat sax génne gerte baax na waaye nag mu di saraxe dugub it baax na mu di saraxe mboq it baax na mu di saraxe ñebbe it baax na yii sarax mooy dim yëpp moom nogay ngom bu mu ciy def baax na incha allahu taala na ci góorgóorlu lu man incha allah bu ko defee nag li ci topp wax ko heure bi étoile bi taxaw moo xam ne dimanche étoile bi 9h lay génn bu demee day dellu 16h te mooy 4h talaata altine moom mu ngi génn incha allah 1h benn yoon boobu lay génn moom mardi mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla 10h bu demee day dellu si 17h mercredi moom 7h lay génn bu demee day dellu si 14h bu ko defee nag jeudi incha allahu taala ndem soob na yàlla mu ngi génn 11h bu demee day dellu si 18h vendredi nag moom 8h lay génn bu demee day dellu si 3h samedi mu ngi génn incha allahu taala midi benn yoon boobu lay génn mu bàyyi ko xel incha allah bu ko defee kon bu ñu jugee ci nogay ngom googu noonu da ngay ñëw ci Abdul Karim bu ko defee Abdul Karim mii kat tabiam ndox la étoile am nekk mustari di ay bisu alxames mu xamee ko noonu bu ko defee kat mu xam ne saraxam mu ngi tënku ci pom ak banaana ndem soob na yàlla ak lépp luy xeeti fruit daal moo xam raisin la ak mandarine yu yëpp baax na xaalit baax na ci moom suukarit baax na ci moom surtout nag diwlin gi jigéen ñi toggee mu jënd diw rek saraxe ko jigéen gu néew doole loolu moom bu ko defee dana neex lool incha allah aussi bu ko defee kon li ciy topp rek bu ko defee étoile am boobu ñu wax ne mooy mustari te di Jupiter mu xam ne kon kat heure bi nga xam ne moom lay génn dimanche midi benn yoon boobu lay génn altine mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala mu ngi génn 9h bu demee day dellu si 16h ndem soob na yàlla mardi mu ngi génn 1h benn yoon boobu lay génn mercredi mu ngi génn 10h bu demee day dellu si 17h jeudi 8h lay génn bu demee mu ngi dellu si incha allahu taala ndem soob na yàlla 14h vendredi nag moom 11h lay génn bu demee day dellu si 18h samedi nag moom 8h lay génn bu demee mu ngi dellu si 3h mu xamee ko noonu incha allahu taala te góorgóorlu ci ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala xam naa kon mën nañoo yem ci ñaari tur yooyu liñ ciy teg nag mooy ñi nga xam ne
xëy na ay sëriñ la ñuy dund ci wàllu asraar di wirdu ñu waxoon dañu di soxla xam heure guddi gi ñoom ngir di wirdu étoile bu nekk ban heure lay taxaw ci guddi gi. bu ko defee waxoon nañ leen dimanche ci ñi doon topp vidéo yi ñi ci doogee tombe buñ delluwee ci wi mujj yi rek dinañ ko gis. waxoon nañ leen tamit lundi waxoon nañ leen tamit mardi kon dañuy ñëw wax leen mercredi ci guddi ban étoile mooy taxaw heure ban ak ban étoile moom mooy taxaw incha allah. bu ko defee nag kon mu xam ne mercredi ci guddi moom étoile bi génn moo nekk maam bu jant bi di sox 7 heures bu jant bi di sox moom la ñuy wax 19 heures mercredi étoile bi génn moo nekk sams heure boobu moom leer na baax na ci xeetu liggéey yu baax yi xeetu falak ya ci aju. bu ko defee nag 20 heures zuhratu mooy génn 21 heures otaaridu mooy génn otaaridu mooy mercure zuhratu mooy Vénus. bu ko defee nag 22 heures xamar mooy génn loolu leer na. bu ko defee nag 23 heures zuxal mooy génn zuxal moo nekk Saturne. minuit mustari mooy génn Jupiter. 1 heure du matin kii di génn moo nekk Mariix. 2 heures du matin Sams moom mooy dellu si. bu ko defee nag 3 heures du matin Zuhratu mooy génn na mu xamee ko noonu. bu ko defee nag 4 heures du matin Otaaridu daal di ñëw taxaw. bu ko defee nag 5 heures du matin xamar daal di ñëw taxaw. bu ko defee nag 6 heures du matin ba ca des di ñëw taxaw te mooy Zoxal. kon daal mercredi moom nii lay demee bu ko defee nga jàpp ko balaa ñuy dellu si waat ci mercredi. bu ko defee li ci topp mooy lu ma kenn waxoon loolu dinañ ci ñëw mais loolu kenn mënu ko wax ni pour nga comprendre ko faaw ñu bind ko. mooy ñeenti tabian yi ci fukki buruj yeeg ñaar bu ci nekk dafa am fu mu dëkk comme ñu ne tabon ëwwal bi nga xam ne mooy naari yu xamlu moo fa dëkk asad ak xawsu. ñu ne nag ki nekk tabon naari yu boobu exemple nga xam ne mun naam dafa tombe ci xamlu wala mu tombe ci asad wala mu tombe ci xawsu boobu wërsëgam dafay nekk lu mel ni charqiya nga xam ne ci wàllu penk bi moom lay dox ngir jëm ca. bu ko defee tamit ñu ne ci misaal góor a koy jig. bu ko defee tamit ñu ne moom kat na xam ne mbiram dox ko bëccëg moom mooy gën a dox. loolu tableau lañ koy def bind ko mu leer incha allahu taala. wala tamit dafay nekk ku tàng aussi loolu dañ koy def dinañ ko def tableau nga xool ko parce que ñeenti tableau la. bu ko defee tableau bu nekk dafa am ñett yu fa dëkk comme bu njëkk bi ñu ne xamlu moo fa dëkk asad xaws. beneen ba ca topp nag ñu ne sawru moo fa dëkk sunbula daluux. beneen ba ca topp nag ñu ne nuñ ko ci wax sax jawza moo fa dëkk misaan ak daluux. ba ca des sarataan xaqarab mooy scorpion ak xuut. nii lay dem waaye yëpp rek dinañ ko leeral benn par benn incha allah ba mu leer ñu bind ko. bu ko defee boo xoolee nii daanaka da nga koy mën a comprendre bu baax a baax parce que boo xoolee boo ko calculer dafay nekk 12. loolu moo tax xam la 3 fois 4 yi 12 lay doon waaye nag dinañ ci ñëw incha allah bind ko ci tableau bu ko defee ñu xam ko kon ñu yem fii rek ba beneen yoon incha allah.